Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. La leçon qu'on doit exposer aujourd'hui concerne ce qu'on appelle la voix active et la voix passive. مبني المعلوم والمبني المجهول. mooy leçon bi nga xam ni moo njiital tey ñu ñëw expliquer ko bien avant. Voilà, defe naa la voix active et la voix passive yàgg nañu ko dégg en français ñaari type la ci mu am ci itam dañu tuddee voix pronominale mais tey li ñuy teel mooy ñaari. Donc on va comparer ces deux voix-là. D'accord, la voix. C'est quoi la signification de la voix? On appelle voix les formes que prend le verbe pour exprimer le rôle du sujet dans l'action. Voix dinañ ko tuddee voix mooy forme yi nga xam ni moo ne verbe bi di jël ngir leeral taxawaay sujet bi ci biir action bi. Est-ce que le sujet fait l'action ou le sujet subit l'action? La voix active et la voix passive, la voix pronominale. ñetti façon yooyu am na ci en français tey li ñu jiital mooy la voix active et la voix passive. ñu nar a comparer ñaari voix yooyu tey. Voilà, la voix active. Une phrase est à la voix active quand le sujet fait l'action. fekkee ni sujet bi moom moo def action bi ci phrase bi kon phrase bi dañ koy tuddee voix active. Exemple, le maçon construit la maison. Maçon bi moo tabax kër gi loolu voix active la parce que sujet bi moom moo def action bi moo tabax. La maison est construite par le maçon loolu voix passive la parce que sujet bi subit l'action la. Subit l'action là. Maintenant, dans la voix passive, une phrase est à la voix passive quand le sujet subit l'action. Phrase bi nañ ko tuddee voix passive bu fekkee ne sujet bi ñu ko fait l'action mais subit l'action là comme niñ ko gisee ci deuxième phrase bi moo tax ñu koy tuddee voix passive. def naa loolu leer nañ. wala ñu transformation de la voix active à la voix passive ni ñuy wëlbatee voix active yóbbu ko ci voix passive boo xam ne bu ñu umpale la ci gàttal signification bi loolu la voix boo xam ni maanu bu ñu xam na ak voix boo xam ni bu ñu umpale la ñu umpale ko def verbe bi la. Sujet verbe complément d'objet direct. Exemple, le jardinier ferme le robinet. Jardinier bi tëj na robinet bi. ku ne xam ne phrase bi dafa composé wu ci sujet ak verbe ak complément bu njëkk bi nekk voix active gu leer nañ waaye deuxième phrase bi nekk voix passive gu leer nañ. li ñu koy wan mooy boo ñëwee ci deuxième phrase da ngay gis ni dafa transformé wu jóge ci voix active ba mu nekkoon ñëw ci voix passive ndax deuxième phrase mii ne le robinet est fermé par la jardinière. nga xam ni jardinier moo nekkoon sujet mais fii nekk fi sujet complément de genre la ci. le robinet bi moo nekkoon complément d'objet rek waaye nekk fi complément bi fii moo fi nekk sujet bi moo kon subit l'action nga fi inspiré moom nga fi distingué kon loolu defe naa ni leer nañ du aju ay détails yu gudd. On transforme le complément d'objet direct en sujet. complément d'objet direct dañ ko wëlbati yóbbu ko ci sujet bi. mu nga gis ci phrase. On transforme le sujet en complément de genre. sujet bi dañ ko wëlbati yóbbu ko ci complément de genre mu nga gis ci phrase bi. Le verbe prend une forme composée avec l'auxiliaire être. Verbe bi day jël benn forme bu ñu composé mu ànd auxiliaire être ndax bi nga ne le jardinier ferme le robinet mu nekk ci voix active nga ñëw ci voix passive ne le robinet est fermé nga gis ne verbe bi dafa jël benn forme bu ñu composé fermé ñu ko composé. yaa ngi dégg mu ànd ak auxiliaire être muy e bi dafa loolu leer na
kon ñetti explication yi expliqué ci suuf yooyu yëpp moom ngay remarquer clairement ci ñaari phrase yi moo tax boo xoolee automatiquement da nga ko xam du aajo ñu ci xóotal bu baax a baax. voilà mu indi la tableau boo xam ni dana la gën a leeral voix active et la voix passive ak transformation de la voix active à la voix passive de tous les temps du temps yëpp nag bu dee ci présent exemple le jardinier ferme le robinet boobu ci présent la yóbbu ko ci voix passive mu nekk le robinet est fermé par le jardinier noonu lay demee bu doon ci imparfait lay demee le jardinier fermé le robinet nga transformé yóbbu ko ci voix passive nga daan le robinet était fermé par le jardinier. Voilà, ainsi de suite noonu lay toppaloo benn bu ci nekk ak taawam noonu lay demee kon daal ñu ci xóotal dañu lay bàyyi nga compléter ko clairement. Voilà, mu am remarque nag nga def très attention ci lii. Seulement les phrases avec un verbe transitif direct qui peut avoir un complément d'objet direct peuvent se mettre à la voix passive. nee na dong phrase yi nga xam ne moo ànd nag verbe transitif direct mooy fi'lu mutaaddi mubaashir yooyu kese ñoo mën a am transformation jël leen ci voix active yóbbu ci voix passive kon loolu remarque la ci bu baax a baax c'est indispensable nga remarquer ko constate ko ci bu baax a baax tenir ko compte bàyyi ko xel dégg nga quand le sujet actif est on à la forme passive il n'y aura pas de complément de genre su fekkee ne sujet bi actif bi on la ci forme passive nurta am complément de genre moom gis ci exemple bi on écrit une lettre yaa ngi dégg kon dangay gis ni foofu kon bu ñëwee ci sujet actif bi on la yaa ngi dégg ci forme passive bi mu ne du am complément de genre nga ñëw daal ni une lettre est écrite yaa ngi dégg kon fu amul complément de genre amu fi complément de genre amu fi une lettre est écrite foofu gisoo fi benn complément de genre kon loolu na nga ko constaté waat bu baax ci lim njëkk a expliqué ci kaw seulement dañuy bàyyi nga comprendre ko automatiquement. Complément de genre introduit par lorsque le verbe indique un sentiment ou une émotion. Complément de genre maanaam bu fekkee ni phrase bi ci à la voix passive verbe bi day leeral di junj benn yëg-yëg benn sentiment wala benn émotion infial kon boobaa complément de genre bi dañ koy agité dañuy indi complément de genre bi waaye à travers préposition de. Exemple, ce professeur est aimé de ses étudiants. Professeur bi étudiant dañ ko bëgg nga xam ne ku ne xam ne ni verbe bi di aimer ku ne xam ne ni yëg-yëg la sentiment la kon lii di complément de genre bi dañ koy indi muy ses étudiants waaye jaaree ko ci préposition muy def moo tax ñu naan de ses étudiants la moo tax parce que verbe bi ci nekk day indiquer benn yëg-yëg Bachir est respecté de tous ses amis Bachir xaritam yëpp respecté nañ ko ki nga xam ne respecté verbe la boo xam ne yëg-yëg lay expliquer lay junj moo tax dañ koy agiter à travers de préposition de loolu defe naa ne kon leer na nañ li ñu bàyyi nga comprendre ko wala ñu indi exercice bi nga corriger ko correctement et normalement comme ni ñu ko daan defee mu ne mettez les phrases suivantes à la voix passive phrases yi dëkk yóbbu leen ci voix passive mooy transformation de la voix active à la voix passive voix active à la voix passive benn bi ci nekk nga xool bam approprié bam convenable bam cohérent nga yóbbu ko fa selon le temps comme ni ñu ko expliqué ci table bi wees voilà tout à l'heure ñu bàyyi nga kii ko di la fàttali nga abonné sur la chaîne pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible.